bul forcer action songale na ko daan na suuf doole. la ilaha illallah. jërëjëf mbokk internet yu Jàmmaarloo TV sunu xalaat TV ñu ngi am mbégte kontaante saa su ne ñu koy faral di defee di leen toppal làmb ak actualité mbokk yi nag ku ne yëg na bis bi nga xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy waaj muy am li nga xamante ni moom mooy le 24 mai ca arène nationale diggante Cheikh Super Diamono ak Vite Fait ñoom ñooy bëre grand combat bi Abdoulaye Diakhaté moom moo fa woote ñu ngi koy yëgal amateur yëpp le 24 mai arène nationale Cheikh Super Diamono Vite Fait waaye Dame Suguer si lay bëree ki nga xamante ni moom mooy Junior waaye Papuy si lay bëree ki nga xamante ni moom mooy Papa Kane numéro 2 waaye kii ñu jël si ñi naan sul ji wala sul jee sol jë moom turam bi dafa garaaw quoi sol jë tey leen jël si fii ci Tëngéej daf ci war a bëre ki nga xamante ni moom mooy bébé ama bu yëmbal bu buun ci journée bi ñu war a séq ak moom li nga xamante ni moom mooy waxtaan champion maa lay ziar. waaw delloo ziar bu wér a wér ci loo ne waaye sant nii rek balaa maa tàmbal di wax onze billah bismillah inna waliyallahu jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba maa ngi ñaanal suñu xalifa général suñu Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal samay ñaari waajur yàlla bàyyi leen fi ba si kanam di ñaanal kullu xalifa général bu nekk si àdduna rek ak Sénégal yàlla na fi yàlla bàyyi ba si kanam di ñaan Sénégal jàmm di ñaan dëkk bi jàmm di nuyu sama mbokk Baye Fall yëpp di siyaar Baye Fall yi fi nekk yëpp di la siyaar yow di siyaar waa télé bi. fi ñu la fekk fan. waaw fii mooy Fass. yaa ngi ma fekk Fass dëkku Baye Fall yi. Tëngéej Fass. waaw Tëngéej Fass. bu dee nañ ne Sénégal. capitale am di Dakar bu ñu nee Tëngéej capitale am mooy Fass. mooy dëkku Baye Fall yi quoi fii. secteur u Xaar Mbay ma jaaga. waaw fi ñu toog nii waaw rond point booy nekk nii en face fii si ginnaaw mooy kër Xaar Mbay ma jaaga suñu maam di ko ñaanal mu yàgg fi lool waaw yàlla gën ko wéral gën ko kattanal waaw. mais nga jëm ci bis bu mag muy am le 24 ci arène nationale bii ñu dëgmal sa digganteeg bébé ama coow li bari na yéen ñaar xas-xas loo beeg ci réseaux sociaux beeg TikTok bi waaye li naan ma naar yaa ngi lan nga koy wax ak wàccaay beeg préparation bi waa Tëngéej fan lañ toll. waa Tëngéej ñëpp a ngi waaj Tëngéej ñëpp a ngi waaj parce que combat bi. daa doon combat boo xam dañu soxal ko waaw parce que dañu jógee si combat fan yii passé 4 janvier bi ñàkk par avertissement donte nag daanuñu laal ñu suuf sant yàlla loolu mais niñ ko bëree daal neexuñu te bañ bëree ba pare liñ ci dégg yëpp dara neexuñu si mais nag di si jéggalu ñëpp waaw ñi may jéggalu nag mooy ñi ma yéex a xam si làmb mais ñi ma yàgg a xam du ma leen jéggalu parce que xam nañ ma waaw xam nañ ne man moom mooy loolu mais làmb jooju loolu la laajoon quoi waaw. sama adversaire amul lu mu koy wax na waaj rek. nee na mu gaaw mu yéex da ngay daal. waaw seetaan naa interview mu ne bii mooy 4e adversaire am yu daw. waaw man maay 5e bi. ma koy wax leen na dalal xelam xam ne man moom du ma delloo avance góor. waaw ku dul moom sax du ma delloo avance non loolu du mos a am na dalal xelam na waaj. bu doon waaj na dolli li mu gën a waaj xam ne combat bi day am si kattanu yàlla bu neexee borom bi rek du yàqoo si man. waaw te dinañ bëre dinañ xeex. mais xale bi nga jël mooy bàyyeekoo yëmbal ak buun muy bébé ama booy bi am mbamb waa yëmbal ak buun yëpp nekk ci ginnaaw. waaw man may bàyyeekoo Tëngéej ak Bargny rek Tëngéej Bargny jam ñaajo fukki penc ak ñaari yëpp di ma bunge Baye Fall yi di ma bunge waaw man Baye Fall rek ma soxal Baye Fall yi ñoo may topp te instant bii daa am nañ ma wax ko waa ma war leen ko fay te combat bii nii Baye Fall dañ kontaan si man ko waa lu munti am dañ bëgg si man. waaw mu bëree pare dañ tàccu ak lu mënti am nag lu yàlla dogal rek Baye Fall dañ kontaan. est-ce que mën nañ xaar xeex sa diggante ak sa. waaw léppay am si kàttanu yàlla dinañ xeex dinañ bëri. yéen ñaar. waaw bu arbitre sifflé. bu arbitre sifflé maa ngi ci kawam. bu arbitre sifflé maa ngi ci kawam. mais ki nga jël tamit xeexkat la de. waaw moom man lijjanti wu ma lu mu mën moom. xam man la laa lijjanti. la laa lijjanti. li ma bor bi ma ameel sama supporters yi bor bi ma amee Baye Fall yi war ko fay. waaw liñ ma sant rek loolu laay def moom nag na ma rey bu ko mënee waaw na bis boobu moom ku jekk sa morom man ak moom na rey loolu rek laa am lu ma koy wax. ku jekk sa morom yeey. reyal waaw. mais lan nga koy wax yaa jàkkaarloog moom. non bébé ma li ma koy wax rek na gën a waaj dem maa ngi gis mi ngi toog si tànk yi bu baax na si gën a toog nag maa sa kanaar yi gën a toog sa tànk yi yaa ma gën a am parce que yow ndaama nga tànk yi dafa war a fees waaw gën a root sa tànk yi loolu laa lay digal rek. mais tànk yi bu feesee est-ce que dina la jig. ah man loolu laa si bëgg man dama bëgg bu simee ko ma simee ko ñëpp ne tey Soldier dee Soldier bu ruyoo tey mu dee man boo xoolee li ma tuddee sama bopp rek ngay xam ne kii du ragal Soldier. waaw mooy soldat ñi ko xamul ko waaw. ok voilà Soldier mooy soldat. mooy soldat soldat mooy jàmbaar. voilà man waaye sëñ Fallou laa te waaye sëñ Fallou du ragal. ndeysaan barki sëñ Bam man su may génn ba sama yaay sottal ma ndox ma jàkkaaroo juróom-ñaari sëñ Fallou. amuma lu may reculer wala am lu may tiit. après lu am rek damay xam ne suñu borom la mais man góor mënu ma billaay wallaay wa taalaay góor mënu ma
barki sëñ Bamba Mbacke te combat bii nii bu doon Modou Lo laa war a dem affronter ji sax man ak moom day metti parce que combat bii ni ma ko préparé la donte nag distance ma ko jëlee yàggul presque 25 jours laa ko jël yàggul quoi mais mbër mu ndaw li ñu naan du préparé day pare mais ki ngay bëreel ñoom Diop de ñooy nekk ci ginnaawam ak ñoom Kirikou waa yëmbal buun yëpp ñu ngi ci ginnaawam te pare nañ pour gunge ko muy wàcc mobilisation bu doy waar yow waa Tëngéej fan lañ ci toll ci côté mobilisation ak mbëri ñëpp ñëw taxaw sa ginnaaw pour le 24 mai ci arène nationale. non Tëngéej moom pare nañ boo gisee fii tey ni mu demee nii sax lamb dafa am si stade bi tey waaw ngeen yéex a ñëw loolu tax mu demee nii mais ma si ànd ak samay grand ñu may waajal Baye Nder di ma waajal woo ma ne ma combat bi jox ma ko sama écrit ba léegi nii gisaguñ ma parce que dama wax ak président ne que ñaan ko ne ko waa écurie Lebu gi neeñ ma may leen combat bi Baye Nder di ma teg lu metti mu ngi Youssou Ndour waa écurie boobu noonu ñoom ama neex kenn bàyyi ma ne combat bi seen combat la parce que bee da nga ne ñoom Diop 2 mais man bii ñoom Modou Anta ñoom Baye Nder ñoom Youssou Ndour ak coach yi nekk foofu yëpp waaye bëgg ma ñoom Gamou Gueye bidéew bu Tëngéej doomu dangu ñooñu man laay contactal ci combat bi donte nag ki may bëreel toll ni ñooñu mais ñooñu dañ ma yéene ko waa ne duñ ma bàyyi ak sama benn morom may contact ak ñooñu laay contact moom lu mu gën a yokk lu mu gën a mën a yokk contact na yokk voilà dina bëre parce que man dinañ bëre lu neex léppay am billaahi te lépp lu fay am maa ko fay def maa ko fay def billaahi wallaahi wa taala dama ñëw pour bëre quoi non du si moom loolu laa bëgg di bëre ku mën bëre xanaa ngay bëre ku mën bëre si la sa bëre di feeñ mais booy bëre ku mënul bëre bi day yéex day yàgg waaw te mbër nag balaa ñoo xam waaye yow gisoo Baye Fall yi toog nii yëpp ñoom kon ñoo gën a pare naan ma Bouba Alpha 2 ka daan Bouba mi balbalu ki ka daan Tëngéej la dëkk Alpha 2 léegi lan lañ mën a xaar sa diggante ak moom ci côté mobilisation ak lan ngay wax promoteur bi Abdoulaye Diakhaté parce que promoteur yi nag bu ñu leen tëggee bëgg nañ ngeen di mobiliser def force mobilisation génn ñëw fi nga xamante ne mooy arène nationale le 24 mai man moom benn affaire rek laay lancé promoteur bi na dalal xelam si sama côté man maay koo xamante ne su may bëree du ma concurrence al ki may bëreel grand combat bi laay concurrence chaque jour te combat bi fii laa la ko waxee grand combat bi duñu ma fa ëpp mbooloo bee passé waxoon naa leen ko ba ma ñëwee loolu leer na te bii nañ bàyyaat xel man ma jógee Tëngéej ñëpp ay jóg Baye Fall yi mobilisation billaay nañ xaar lépp Tëngéej ak li ko wër AIC bi Tëngéej nañ xaar lépp le 24 ñëw arène nationale xaar dégg ko Tëngéej ñoo ma bëgg dëgg la dañ ma bëgg ko waa Tëngéej te instant bi man maa leen desel ñoom deseluñ ma dara kon lan ngay wax promoteur bi Abdoulaye Diakhaté mu dalal xelam ci yow waaw na ma bàyyi xel mu xool ma ko waaw mu suivre ndax xam naa ne bis bu ma ko bërilee dina ma bëgg ba tëggaat man xam naa loolu waaw te grand combat bi duñ ma fa ëpp supporter man maa ko wax nañ ma bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax mais li gën a neex ci combat bi mooy am na benn doomu Tëngéej tamit bu ciy bëree ñu koy wax Dangote sa xarit tamit sa doomu ndey sa waay Cheikh Super Jamono mooy bëree grand combat bi kon combat bi doo ci wéet non du ma si wéet parce que Cheikh Super Jamono man ak moom dafa yàgg ñu ànd si mbapat yi Gambie di ànd fu ne toj àll bi bu jëlee poids lourd ma jël poids léger ñu koy ñàkkante Gambie lañ yàgg waxee ni man ak moom dañ mës a bokk bés lii dañ ko yàgg a rêvé te bokk nañ bés nag di si woo ñëpp waa Tëngéej ñu ñëw dooleel ma dooleel Cheikh Super Jamono bunge ko yàlla may ma ndam ma tibb suuf dem jox Cheikh Super Jamono yàlla may ka ndam waaw di ñaan Dangote moom nga wax Tëngéej la jógee yàlla may ka ndam jour boobu ñu ànd contingent bi jaar géejo waay feete foofu jóge fa ñëw Tëngéej waaw di ñaan yàlla rek mu suturaal te ànd ak ñun nga xam na ni bés boobu bu dul suñu borom kenn mënuñoo xañ yàlla rek ñu mën a xañ te yàlla ànd ak ñun ci barki Sëñ Fallu ndax combat bi dañ ko soxla barki Sëñ Ba sama adversaire nag amuma lenn lu ma koy wax lu dul na gën a entraîné gën a waaj ñu ñëw bëree parce que man dama pare pour wane sama bopp du ma ak moom sax mais dama pare pour wane sama bopp yàlla da ko dogal ci moom en tout cas dañ lay jaajëfal dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek woo say mbokk ak say xarit ñëpp waaj ni retour Souldier da ko war a marqué ndax xale nga soo bëree mu neex soo bàkkoo mu neex bokk nga ci yaakaaru Tëngéej Rufisque ñëpp dañ lay bàyyi xel keroog rek maa ngi ciy waxtaan ak ku mel ni Mamaya ñoom Karbala champion Tëngéej yi nga xamante ni ñi ngi fi autorités yi tamit nga woo leen ñu gën la jàppale parce que combat capital la ki ngay bëral dafay mobiliser te nee na boo yéexee ak say supporters doo am foo leen toog waaw loolu moom dëgg la mais balaa maa sori Karbala mi nga wax noonu kooku sama grand la sama lépp la waaw damay woo di ma conseiller di ma jàppale su lu bëri daal di ko ñaanal moom tamit naka gaa yi jël Karbala naka gaa yi jël dafa bokk ci làmb ko waaw naka gaa yi jël ñu bëri Bidéew bu Tëngéej waa Jandeer bëgg naa ñu seeti ko nañ ko tëggal combat ko waaw Bidéew waaw bàyyi leen ko xel waa Tëngéej Baye Nder mu du anta naka gaa yi tëggal gaa yi nañ bàyyi waa Tëngéej yi ñuy daw waay yi gaa yi nañ ñëw jël waa Tëngéej yi gaa yi bëri ñoom Gamou Gueye Gamou dafa war a bëri ko waa mais gaa yi dañuy seral ko waa ba pare di woo waa Tëngéej bàyyi
man waxuma man sax mais Tëngéej képp kuy bëri gars yi nañ ñëw di la dooleel waaye Tëngéej barki sëñ Bam bu Tëngéej ñetti quartier bu jógee xajuñu arène nationale waxuma la 52 quartiers yi nekk biir Tëngéej yëpp gars yi nañ jug jàppale gars yi waaye waa Lebu gi jug leen jàppale doomu Dangu waa Jokkul yéen ña booloo leen ngeen jàppale mburu Tëngéej waaye ama neex di ko ñaanal combat bi mu dem moom ñaamu ndaw yàlla na ko yàlla may ndam lu rëy di ko félicité si ndam li mu ñu indil keroog waaw. kon rendez-vous le 24. waaw rendez-vous le 24 waaw di woo ñëpp di woo Baye Fall yi balaa maa dem dara man Baye Fall yi ma leen gisee rek sama xel lay dal avant dara. waaw di woo autorité yi di woo sama mag yi nekk kaaw ñu ñëw jàppale ma jëndal ma si bologu ticket yi di woo Père Mbaye Bey sama jëkkëru mag la moom day sonn samay combat di ma jàppale saa su ne di la wax Mbaye bi passé yaa si jàppoon utal ma 7 car di la woowaat nga jàppale wàlle ñu fii bii bëgg nañ 8 car boo ñu si mënee jàpp bologu ticket ñu ngi la si woo Père Mbaye nga jàpp si bu baax a baax parce que combat bi ñëw na pare samedi bii di ñëw bis topp la te instant yi kenn jàppaleeguñu Mbaye maa ngi lay woo nga ñëw jàppale gis nañ li ngay def si gàlle bi ak feneen suñu xol seen na li nga bëgg yaa xam yàlla nga borom defal di woo grand Asmalik Barça tey nag moomu dóor Asmalik maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma si combat bi jënd ma bologu ticket di la wax ne victoire bi nag garaaw ren yaa ma mën mais déwén maa la man loolu garaawul waaw di woo nag ñëpp di woo Mamaya Italie sama grand la Mamaya Italie maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàppale ma jënd ma ticket di woo sama mag Seydou Tall depuis Espagne maa ngi lay woo nga jënd ma bologu ticket yàgg sa soxna Ndeye Mati di woo Xaadim sama mag États-Unis Xaadim waaw maa ngi bëgg nga ñëw jëndal ma bologu ticket Xaadim maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si yow moom sama lépp nga boobu ba léegi yaa ngi may jàppale Ahmadou da nga ñaanal bu baax a baax di woo sama rakk Cheikh Mbaye Faye États-Unis maa ngi lay woo bàyyi nga ñëw jàppale ma bii passé jàppale woon nga ma bii dama bëggat nga jàppalaan ma jëndal ma bologu ticket sama rakk Fatou Mbaye États-Unis di leen woo yéen ñëpp bàyyi ku lim da ngay juum di woo kaw man yëpp di woo Mam Góor benn booy bu dëkk fii mi ngi Italie Baye Fall la Mam Góor ñu ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàppale ñu waaw jëlal ñu benn car sax wala ñaari car Baye Fall yi ngi waaw di woo sama gaay yi taxaw fii yëpp di leen sant di sant Atoumane moom sama nit la sama lépp la di sant Xudur Issa moom moo may sang moo may def lépp di sant ndaw mi sama waay la sama lépp di sant Samsudine sama goro la di sant booy ñoom Fallou gars yi ñoom Amène Ndiaye Baye Fall yi ak ma fiam bi muy àndal yëpp ñoom Baye Talla Jibi Seck sëñ Mbacke sama lépp ma amee combat dootul toog dootul def dara chef yetu kel chef jong maa ngi koy woo Yoro jong maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàppale ma chef Zam di woo alkaati yi chef Xamat alkaati yi nekk sama waay yëpp ku lim da ngay jum ñoom Karbala ñëpp Baye maa ngi leen di woo man jëlal leen ma si ticket yi rek bu leen ma may xaaj bu leen may dara ticket car non waa yëmbal moom ñun bu ñëwee dañuy xaar billaahi den leen daan dàqi leen waaw nangu li ñu yor waaw den leen daan dàqi leen en tout cas jërëjëf mbokk yi sul jëf vraiment li mu wax nekk na lu am solo mbokk yi wàcc leen ko le 24 mai arène nationale la mooy samedi bii ñu dëgmal bis top Ablaye Diakhaté ak labelu Jender production ñoom ñoo fa woote nee naa la ay combat yi neex la ay combat njarndéem gars yi billet yomb na tribune bi nee naa la 2000 francs la waaw loge bi 5000 francs nekk na loo xamante lu yomb la sul ji nag woo na ay mbokkam dañ ñëw jàppale ko taxaw ko parce que waa yëmbal waa buun boo leen yéexee dinañ feesal fi nga xamante ni moom mooy arène nationale le 24 mai waaye grand combat bi Cheikh Super Jamono doomu Géejawaay vite fait doomu Jaxaay naa ma jar li waa di woo sama benn mag di ko sant Maguette Seck moom tamit day son si man ñoo bokk ndey ak baay mu amee combat lu ne lay daj ci man di ko waat ci combat mu ñëw jàppale di ñaan Baye may sa sama mag la tamit ñoo bokk ndey ak baay mi ngi Maroc di ko woo ci combat mu ñëw jàppale moo soxna Ndey Fatou waa di képp ku ma woowul rek damaa juum di woo fan mata kan sama nit sama mag magu papa kan la maa ngi koy woo di sant papa Thiam di sant sama gaay may àndal yëpp bàyyuma kenn di sant sama mafia bi ñoom Waré Ndiaye ñoom ñaaña ñoom Nena Diagne bàyyuma kenn waaw ku ma fàtt rek na xam ni mooy loolu ñoom maacu waaw waa kañ maa ngi leen di sant yéen ñëpp waaw di sant gel yi dem sama combat mafia bi sama mafia jigéen ñi bàyyuma kenn maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di sant Baye Fall bi nag ndaw sama waay la sama lépp la waaw di santaat Atoumane bu baax a baax waaw di woo chef de quartier bi Père Mbaye Jongu mu ñëw jàppale ñu waaw Père Mbaye ak ñi mi toogal ñëpp ñoom Père Bàcc Ndiaye paay nekk ci pharmacie bi papay Habib ñoom ñëpp daal waaw Asmalik sama grand mi ngi nële tey nag moo ma dóor mais mooy loolu waaw di ko woo si combat bu baax a baax grand as moom Baye Fall la waaw di sant Baye Fall yëpp waaw jaajëf combat bi di woo Gadizo sama grand monsieur le maire maa ngi lay woo si combat bi
di woo sama grand Ablaye Gaye Sène nga jàpp ci combat maa ngi lay woo baax a baax waaw nga boole ma gaay rek yow tamit nga jàpp si bii parce que gis nañ ñu ngi si sonnee baay di woo Gadizo xoolal Baye Fall yi gaay nañ jàpp si ticket yu waay si ticket yeeg kaar yeeg yooyu yaa ma gën a xam. Bébé Ama nga waaj de. billaahi tàng njàngee ngay waxal gaay. waaw. Alaaji Ndaw. waaw bisimilah Baye aouzu billah inna wala waaw ñun ñoo leen gën a pare foofu Baye ñun mënoo ñu wax sax xam nga rek lamb ji moom Baye dañ ko yitte woo ko te lamb tabaski la dara day tuuru Baye ñu réew lañ dëgg réewal góor war na sëñ Tuubaa Mbàkke bu ñu ragalee rek dañuy tooñ waaw si tabaski rek lañ nekk bu paree rek bu yàggee rek si ñoom la dof yi ñoo fi nekk mais gars yi mais fii ay dofa fi nekk fi mooy Tëngéej fi ñu nekk nii mooy Tëngéej dof la fii ay dof rek a fi nekk billaahi ku ñëw Fass ku xam ne Fass ay Baye Fall la fi nekk waaw dof yi ñëpp billaahi xoolal kii nii bëri naa Diop 2 mbapat waa ji taxaw nii bëri naa Diop 2 mbapat mu daan ko billaahi fii ay dofa fi dëkk fii ay dofa fi dëkk fii mooy Fass Tëngéej nañ jël mbëri Tëngéej ñu daw gars yi ñu ngi daw rek waaw Sénégal moo daan caatu Médina barki démb waaw pare nañ fépp boobu ñu teel a ñëw 11h. kon gars yi rendez-vous le 24 mai ci arène nationale Sol Jëmmi ak nga xamante ni moom mooy Bébé Ama waaye Cheikh Super Jamono vite fait ak yeneen combat yi ci xew yëpp jërë ngeen jëf.